asalaamaaleykum dal leen jàmm si seen vidéo comment installer Laravel maanaam ñun nan la ñuy télécharger projet Laravel si suñu machine. Donc nañ ubbi suñu commande line cmd waxoon naa bu ñu defee composer mu jàll ak mooy suñu gestionnaire de dépendance bu ñuy permettre ñu installer projet. Donc suñu defee composer kese dañuy gis fii nii ay commande yu ñu proposé. Naa bu ñu gisee am nañ benn commande bu tudd create project maanaam créer ñu projet. Donc commande bi la ñu utiliser pour créer projet Laravel. Maintenant mën ngeen créer seen projet Laravel si seen bureau wala si seen htdocs su fekkee exemple ngeen utiliser. Donc ça dépend si emplacement bi ngeen soxla. Donc ñëw mën nañ dem par exemple ci suñu bureau ak commande line bi. Donc créer foofu benn dossier bu tudd waaw mën nañ wala on installe directement si vous voulez mën ngeen créer benn dossier bu tudd Laravel mu leen ne pour ngeen mën a gën a organiser seen projet yi. Donc nga xam ne dossier bi si la ñuy liggéey suñu projet yëpp. Donc ñu dugg ci dossier bi Laravel. Donc dugg nañ ci maintenant pour ñu créer projet Laravel la ñuy def Laravel composer du mooy donc moom mooy gestionnaire de dépendance bi dañuy def composer espace create def tiré du 6 def project. Donc c'est-à-dire composer créer ñu projet. Donc projet bi type de quel type la. Donc Laravel def slash Laravel. Maintenant suñu defee composer create project Laravel slash Laravel maintenant ñu joxe turu application bi ñun mën nañ ko tuddee app wala notre app bu ñu defee notre app ñu tuddee ko notre app. Donc commande bi lenn la mooy composer create project Laravel slash Laravel notre app. Donc lii commande line lañ utiliser pour créer dossier bu tudd Laravel dugg ci dossier Laravel installer foofu suñu application bi notre app. Maintenant bu ñu defee loolu ñu bës entrée. Donc ñu bësee entrée donc composer moom mooy def liggéey bi ci des moom mooy installer dépendance ñu soxla ñu agrandir fii nii tuuti. Donc des fois day dépendre tamit ci seen connexion bi su xawee yéex quand on bës des fois mën na yéex tuuti pour mu installer projet bi. Donc ñu bàyyi projet bi installé wu ñu ñëwaat continuer vidéo bi. Donc su installation bi mu ngi jàll maa ngi dem xaar tuuti. Donc des fois day laaj nga am connexion boo xam ne nii xaw na gaaw tuuti. Donc pour ñi nga xam ne nii dañoo seetaan vidéo bi bëgg a installer projet bi te ñu am ay erreur des fois nañ vérifier des fois ba xam seen connexion bi. Donc moo ngi dox des fois hors ligne vidéo bi mën a nekk parce que gestionnaire de dépendance bi day télécharger dépendance yi en ligne comme ñu si bàyyi xel bu baax. ñu daggaat vidéo bi.
donc installé nañ suñu projet Laravel ba pare. Donc su ngeen gisee application key set successfully donc lii donc mooy clé bi nga xam ne ni moom la ñuy générer si suñu environnement bi. Donc loolu yëpp leen ko gis maintenant su ngeen amee lii rek mooy suñu projet Laravel installé mën nañ vérifier dugg suñu ñu ko tuddee woon notre app. bu ñu ñëwee fii notre app ñu def dir pour ñu utiliser bi daw am nañ suñu dossier yi nga xam ne moo nekk suñu projet. Maintenant pour ñi nga xam ne bëgg nañu ubbi projet bi ak VS Code ñu utiliser VS Code mën nañ def code espace point pour mën a ubbi projet bi si suñu VS Code Visual Studio. waaw ubbi ko xool donc suñu projet Laravel donc dossier yi lay comporté wu. kon xam naa vidéo bi di ñëw dinañ ñu wax dossier bu nekk lan mooy njëriñam ak lan lañ koy utiliser ci projet bi.